mu mel ne Serigne Touba xaadalaahu lahu maxtaara nekkoon na lu mu bëggoon lool ba nga xamante ni Serigne bi feeñ na si am mbindam lu bëri muy wax ne moom de bu mënoon a dem ziyaare ji yonent bi waaye nag suñ borom dogalu ko. waaye si at mi nga xamante ne si lañ koy tubaab bi jël see mel na ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana la wax na ko waajal ndax bu déwénee dañoo war a dem ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye suñ borom sottili ko. moo tax sëriñ bi nee na buñ jëloon asamaan si def ko mu fees dell ak wurus wala or ba mu doon montagne man ma dem ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko gënal man sëriñ Tuubaa ñu la ko bindal mu ne yaminu rabbi mazarul mujtaba afdalu min mil biladi zahaba sëriñ Tuubaa nee na buñ jëloon asamaan si ak suuf def ko or ba mu fees dell mu bàyyee ko fii dem ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko gënal. am na it faneen fu muy wax si mbir na naan arju bi rahmatihi maxdaatu sayidina zawrul madinatu rawdu rayahini man de maa ngi ñaan si sama tag gi may tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom dimbali ma si ba ma mën a dem ziyaare ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye dan na wax ne tamit ak a neexoon yaram wi mën a dem ziyaare ji yonent bi comme ni ko làmmiñ wi defee ak xol bi. ku nekk xam ne Sëriñ Tuubaa nee na salaatu sitta bi matai sitta tawatihi batta maati say nga xam ne at mi da ko doon xaaj juróom-benni weer muy dagg yonent bi yeneen juróom-benni weer yi muy julli si yonent bi te it am na fu mu ko leeraree sax di wax fukki juróom-benni weer yi si laay commencé bu ma demee ba weer yu si laay commencé la sa des. moo tax mu naan yaa layta xad zirtuhu bi jasati ko xootirin hatta azidu zawda nga xam ne bëgg naa koo siyaare ji comme ni ko làmmiñ wi ak xol wi di siyaare jee. yamut foofu moom Sëriñ Tuubaa daan na wax ne yéen de waa Medina yéen ñi nga xamante ni suuf su sedd soosu se nga xam ne si la yonent bi tëdd yéen de ñee naa leen lool waaw ndax li ngeen am kenn da ko amul lii de ñun buñ ko amoon jar na sax ñuy dóori poj daan leen wax naa na fusukum bi kawnukum ibn abdillahi jaaratakum wa kawnukum xawlahu fal tahmadu samada naan leen day yéen waa Medina yéen ñi nga xamante ni fa la yonent bi tëdd alayhi salaatu wasalaam amel ngeen seen borom cant gu rëy goo xamante ni xamoo leen fu mu commencé waaye tamit xamoo leen fu mu yem. waaye jëmut si loolu sax dem na ba ne moom daal day jàpp ne am ak ayib la goo xam ne daa ne si yaram wi moo tax suñ borom maam mënul dem ziyaare ji yonent bi ndax yonent bi képp koy ziyaare ji da ngaa war a doon koo xam ne kuñ préparé la moom nag mu jàpp ne ak ayib la goo xam ne moo ne si yaram wi moo tax mënul woon a dem ziyaare ji. moo tax mu naan huwa allazi aqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani kal xal bu zawaaru daam daal gàllankoor gu nekk sama yaram wi rek moo tax mënumaa dem waaye day na la wóor ne sama xol beeg sama làmmiñ yi yëpp chaque jour ñoo ngi lay ziyaare. moo tax mu naan yanqu ni xay bi an ziyaratihi wa artaji bi madaxil bishara loolu yëpp si ay madaxala yoo xamante sëriñ bi wax na ko ngir bëggoon a dem ziyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam. am na faneen tamit fu muy wax naan ya'u ni aybiya wa aybi lam tara walam tara madinatal munawwara nan daal lii de ayib gu mag la goo xam ne xam naa dama koo def te yëguma ko saa borom waaw bu ma ko mënoon a dindil nag ba ma dem ziyaare ji ba ma dem teg sama bët si madinatul munawwara dinaa ko jéem a def ba si yàgg mun lii sax xam naa du ayib ab bakkaar la boo xam ne man Sëriñ Tuubaa def naa ko te yëguma ko. moo tax boo demee sa raaya sëriñ bi mu ngi fay leeral naan xafaaru liixfir zunubi wakfukan kabali bi man alayya bi tarki zawru aarun di wax ne damaa def ab bàkkaar boo xam ne yaakaar naa moo ma tee ziyaara ji yonente bi waaye yàlla yow mi nga xam ne yaay dindi jéng yi maa ngi lay ñaan nga dindil ma samay jéng ndax ma mën a dem ziyaara ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon ña fa nekk ñu ngi leen di ñaanal suñu baax bu baax suñ borom matale leen seen ponk bu mujj lañ fa ñaan suñu borom nangu ko mu del si waat si réew mi ak jàmm barki yonente alayhi salaatu wasalaam. waaye tamit lii nag dafa mel ne sëriñ bi da ko waxoon bu yàgg ndax sëriñ Tuubaa bala maa ñëw sëriñ Tuubaa sax ndax nit ñi mën a dégg li may wax Cheikh Sadul Habib benn wax na ne moom sa guddi daan na dem ziyaare ji yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu mel ne dafa yéem gaa yi mu ne leen loolu daan naa ko def de waaye ba ma nekkee jamonoy ndaw la woon waaye léegi man sa guddi sax kaaba gaak yonente bi ñooy bàyyi ko fa nekk ñoo di ma ziyaare ji Cheikh Sadou Habib moo wax loolu. moo tax Sëñ Tuubaa ne kataballahu tabaraka wa taala
anna baytillahi al haram tarfahul malaika wa fihi rasulullah kon Sëriñ Tuubaa nee na Kaaba ga ak malaaka yi dañuy bàyyeekoo Makka ñëw moom mu ziyaara ba noppi ñoom ñu doog a delluwaat fañ nekk kon subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun fi dunya wal axirati wa salaamu alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin